chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi wa kafa wassalaamaani ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimul hakim. bismillah, ñu fas yéene dimbali ko sunu borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moom rek mooy aji xam ja ci jéem a tontu laaj fi jot rot ci yoonu al imaamu Maalik ak dégginu borom xam-xam ya ñi doyloo ak di sukkandikoo ci seeni wax. bokk mi laaj xadis bi yonent bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama jàngale wax ne man ataa arrafan aw kaahinan fa saddaqahu faqad kafara bima unsila ala muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. mu ne képp koo xam ne dafa dem ci ab maaman wala ab njibar di ko seetloo mbirum xëybu mooy lu ñëwagut mu wax la nga gëm ko, nee na weddi nga li yàlla wàccoon ci yonent bi. lu yàlla wàccoon ci yonent bi mooy alquran ak diine lislaam. alquran lu ci yàlla wax, yàlla dafa wax ne qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa allah. daan diggante asamaan ak suuf kenn mënu fi xam xëybu ku dul yàlla. kon nag boo demee ci ab njibar wala ab maaman mu bëgg laa wax xëybu nga gëm ko, kon daa mel ne loolu nga gëm woote nag li alquran jàngale woon. loolu mooy dafa mel ne weddi na kon la yàlla wàccoon ci yonent bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama. ndax am ne xëybu sax am na ñu koy suñ borom di am na ñum ci mosal. ma demee ca suratul jinni alimul ghaybi fala yudhiru ala ghaybihi ahadan illa man irtada min rasul. nee na yàlla moom rek mooy aji xam kumpa ji, waaye nag nee na mën na koo mosal ñenn ci ay ndawam bal ñenn ci ay gaayam sax. moo tax xam xëybu ak ku ñu xamal xëybu ñaari baat la yu ñuy jaawale te bokkunu. yàlla rek moo xam xëybu lu fàddu lu ñëwagut, yàlla rek moo ko xam. ku dul yàlla nag mën ngaa doon kuñ ko xamal, loolu mën naa nekk, waaye nag xam ko yow sa bopp nag moom mënta nekk. yàlla rek yonent bi ak ñëpp ci yem, kenn mënu koo xam lu dul nekk ku ko yàlla xamal rek. kon nag koo xam ne bokkul ci ñooñu, bokkul ci gaay yi yàlla yi déey, mu bëgg a jël ay petta wala dara rek wëndeel ko bëgg laa wax nag lu ñëwagut nga wëlbatiku nag yow gëm ko, kon weddi nga alxuraan la alxuraan waxoon. incha allah kooku nag mbokk mi laaj ne lan mooy mbiram de xanaa mooy li feek tuubaatut génn ci pas-pas boobee dugg ci lislaam na ko wër na mi ngi ci bitti, te ci bitti nag wóorut. wallahu taala a'lamu. laaj bi xaw naa jaxasoo lool, waxtu jot maa ngi soññee ci ab laaj nay leer, ndax ni mu tàmbalee laaj bi rek dafa mel ne ñaari nit la te moom bi muy wax kenn la waxal. dana rek ku takk soxna mu ëmb, xuma bi ñu ko ëmbalee ndaw sa génn daw mu xaw a jaxasoo. xam naa bu fekkoon ne daa wax ne kuñ may soxna te fekk daa ëmb daal moo gën a gàttal, te daa mel ne moom loolu la bëgg a laaj. kon nu baamu laaj bi rek niñ defee ne noonu la ko waxee, tey soññeet laaj yi nay leer. ab laaj booy laaj lu yàlla wax ci nangam, lu yonent bi wax ci nangam, lu diine wax ci nangam, li ngay laaj day leer. kon li ma jàpp ne moom la wax mooy koo xam ne dañ koo may soxna te fekk soxna sa ba muy ñëw ci moom daa ëmboon te xamu ko, ci gàttal daal keneen ëmbal na ko ku mën a doon nag, moo xam mbokkam la moo xam du mbokkam. soxna si daal dafa ëmbub njaalo ñu may ko ba mu séq ak moom te moom xamu ko. loolu nag àtte bi bu dee ci yoonu Maalik moom ni ñu koy jàngatee day metti lool, ndax bu dee ci yoonu Maalik moom moo xam xamoon ko wala xamoo ko ñoo yem. saa yu ñu la mayee jigéen mu ëmb te yow ëmbaloo ko, daa ëmbee ca àll ba ñëw ñu may la ko, moo xam nga wala xamoo, ba nga joteeg moom ci kaw ëmb rek ndaw sa daf lay xaraam. sëy ba dañ koy dindi te doo ko mën a takkaat ba addunay tukki, da lay xaraam. donte àtte boobu nag wax dëgg wuute naag ni ko borom xam-xam yi yeneen yi jàngale, te loolu nag wax dëgg yàlla moo gën a dëgër, ndax borom xam-xam yi moom dañ ne kuñ may jigéen ci mu ëmb incha allah dañuy tas sëy ba rek, waaye du tee ginnaaw ba da nga ko mën a takkaat. kon yooyu daa bokk ci àtte yi nga xam ne Seydina Omar moo ci defoon ijtihaad, te neeñu ginnaaw ba sax dellu woon na ca ginnaaw. moo demee ca téere ba ñuy tuddee bidaayatul mujtahid wa nihayatul muqtasid ibnu Rushdin, boo ko jàngee leeral na ko foofu. moo kuñ may ci idda rek ñooyam. bu dee ci yoonu Maalik moom ku takk jigéen ci idda jotee ak moom
wala nga takk jigéen ci ëmb ba joteeg moom dafa lay araam doo ko mën a takkaat ba faaw. araam googu nag ngir nga am ci ab dalil moom wax dëgg yàlla lu xaw a jafe la incha allahu rabbi boo demee nee ñu Seydina Omar rek moo ko waxoon xam nga Seydina Omar ku mënoon a yar la ku mënoon a jubbanti nit ñi la waaye ba mu ko waxee Seydina Aliou leera ko ne ko loolu kat boo ko waxee faaw da ngay am dalil te amut te yàlla rek moo sañ a araamal ak see delluwaat ginnaaw incha allah moo tax daal li gën a wér rek mooy ndekam dañ ko may xamu ko mu siq ak moom ndekete dafa ëmb sëy ba moom nañ ko daal di dindi ca saasa waaye bu ndaw sa demee ba set wicc incha allahu rabbi rek mën nañ ko may bu wér wallahu taala a'lamu sawaaba. ndax dafa am ñoo xam ne yàlla da leen a mbaa yàlla ba du leen topp dara maanaam bu ñu defee ab safaan yàlla du leen ko topp bu dee ci sariya déedéet bu dee ci sariya day ci li ñuy jàngale ci xadis ak alquran moom bu fekkee dégg nañ ni yàlla waxe képp ku def dara bu la ko yàlla jéggalut da koy bind bu dee ab safaan bu dee lu baax la da koy bind ci suuratu najmi saa borom nee na wa an laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura summa yujzaahu al jazaa al awfa suñ borom nee na doomu aadama amul dara lu dul lim jëf te lépp lum jëf danañ ko fay ga gën a mat lépp lum jëf danañ ko fay ga gën a mat kàddug suñ borom subhanahu wa taala boo demee ca beneen ayat nee na fa man ya'mal mithqaala darratin xayran yarah wa man ya'mal mithqaala darratin sharran yarah ku def lu toll ne fépp suuf ci lu baax wala ab safaan da nga ko gis kon foofu moom loolu la amma nag coobare suñu borom ja nga xam ne moom coobarem la inna allaha yaf'alu ma yurid yàlla day def lu ko neex mu neex ko mu ne man kat jaam bi topp ma ko dara loolu nag mbirum boppam la loolu moom sunu yoon nekku ca loolu moom pouvoiru yàlla la loolu jotewut ak dara sariya dégg nga kenn mënu koo contesté yàlla ak mbaa bu ko neexoon sax waa adduna bépp moom ñu dem yomal xëy mu ne topp ma leen dara boo ko neexoon mu def ko loolu moom mënuñ cee tontu dara ndax xamuñ ca dara suñu xam-xam aggu fa ndax loolu coobare su carte li suñ Musaa Ka def naa moo ko waxoon mu ne kartan gu ànd ak coobareem ci lay jëf maanaam daal lu ko neex mën na koo def moom yàlla kon nag mu neex ko mu xool ab jaamam mu ne kii topp ma ko dara loolu de bu ko neexee loolu moom kenn suñ ca di nga dara loolu moom ci mbirum yàlla rek la aju waaye nag bu dee ci adduna bi moom yàlla neen diw ak diw du ma leen topp dara wala ñii loolu moom amut ñu am rek mooy dégle na lu baax ña nekk ci lu baax di ko def ñooñ la ñuy jàppee ñu baax tere na lu bon ñuy góorgóor di bàyyi lu bon la ñooñ la ñuy jàppee ñu baax ba mu digle lu baax it ña lànk bañ koo def ñooñu la ñuy jàppee ay saay-saay ba mu teree lu bon it ña dëgër bopp di ko def ñooñ la ñuy jàppee ay saay-saay ci lislaam mu ay saay-saay la leen di tuddee complètement léegi nag ñoo xam seen digganteeg yàlla nag loolu moom lenn loolu moom kenn mënu koo àtte seen digganteeg yàlla la waaye daal li yàlla santaane moom képp ku ko bàyyi moom lislaam ab saay-saay la leen tudde moom fi saasa incha allah bu dee ñaareelu laaj bi mbokk mi ne ñaata at la nit ki am ñu ne ko yow ma mënatoo tuub ba yàlla nangul la maanaam daal ab yéefar ci misaal bu bëggoon a dugg ci lislaam ñu ne ko yow daal am nga juróom-ñetti fukki at wala juróom-ñeent fukki wala téeméer at kan deesu la nangu la tuub loolu moo amut benn at yooyu am ñun la yow lislaam du la nangu la tuub loolu moo amut genn xeetu jëf caay-caay it gu nit kii def ba tax ñun la yow mënatoo tuub ba yàlla jéggal la déedéet loolu amut saa borom subhanahu wa taala ci mbaaxam gu yaatu ga lu nit mën a def ci àdduna boo rëccoo woon ne da ngaa juumoon yàlla maa ngi nii rek mun la bismillah ci mbaaxam ga naka noonu nit ki boo doon dund ñaar téeméeri at nga dund téeméeri at yi ak juróom-ñeent fukk ya ak juróom-ñeent ba dese benn at nga tuub te yaa ngi ànd ak sa xel ak sa lépp rëccu tuub yàlla jéggal la nga dugg ci lislaam ñun jàpp ne ab jullit nga yàgg jullit ñëpp a yam ba nag mboolem loo defoon yàlla jéggal na la ko kon lislaam du gedd yàlla du gedd mukk fu nit ki mën a toll rek yàlla nangul la lu dul nag ne daa nekk ci sukuraat di waaj a dee yàlla nee na walaysati tawbatu lillazina yaamaluuna sayyiaati dégg nga ñi nga xam ne dañoo jëfoon aw ñaawteef dégg nga dem ba nga xam ne dee rek moo leen dese ñu bëgg a tuub ñooñu moom du ma leen nan xataa isa xadara ahaduhumul mawtu xaala inni tubutul aan dem ba tuuboo nekk ba dee teew nga xam ne yaa ngi nii di waaj a faatu nga naan maa ngi tuub yow koy tuuboo loolu kay du tuub koy mooy bi nga koy man fas yéenee wëlbatiku jaar ci ak njub waaye nit ba nga xam ne dee dong la dese kooku alxuraan nee na moom ñooñu kooku moom du ma ko nangu kooku Firawna defoon na ko xataa isa adrakal xaraxu ba mu demee ba lab ga jàpp ko mu nar a dégg nga sukkuraat dikkal na ko dee ñëw na mu doog wax ne naan yàlla ji Muusaa gëm ak Banu Israël gëm maa ngi koy bëgg a gëm nangam ñu ne ko mukk
alaana léegi xanaa léegi la ñu ne ko alaana waxa daa seeta xablu wa kunta minal mufsidin bu njëkk yaa ngi nekkoon yaay adduna bépp yàqu nga ko def loola neex tuuboo nag boo tuuboon sax ñu nangul la waaye tuuboo nekk ba déegi nekk nii nga ne damay tuub yàlla na ko xanaa léegi kooku moom suñ borom nee na du ko nangu wallahu taala a'lamu. xam naa lu jëm ci wàllu joxe ñu bayal laak yooyu defoon nañ ci vocal mbokk yu bari déglu nañ ko moo tax incha allah comme dañoo toll ci jamonoy mbay xam naa moo tax ñi yëngatu ci lool di ko laajaat waaye yéen ñi topp groupe bi képp ku ko laaj rek mën ngaa jël vocal booba jox ko moo gën a noppale ndax di ci wax ak a waxaat léeg-léeg jot gi du ko dul maye. waaye ñi ngi sant rek mbokk yi ndax li muy wane tamit mooy ñoom it seen diine ñor na leen mooy ñi ngi jëflante te ñi ngi déglu ba xam lislaam lu mu wax ci li ñuy def ngir bu xëy na buñ nee dañ koy tere ñu mën koo bàyyi bu fekkee dagan na ñu jëfe loolu nag ab jullit amut lu may moom rawatina ab taalibe. mbokk mi ñaari laajam bi bu njëkk bi moo ne day joxe aw jiwu incha allah jox ko aw nit su ko defee ñu bay luñ ci jëlee rek daal di bokk. xam naa nag ay question yu bari war na ci am est-ce que moomum toolam moom matériel am moom léppam bu fekkee ne moom ci boppam dafa am suufam yor ay matériel am yor lépp daal di jox ay nit nag ne leen yéen daal bay leen rek ñu bokk moo xam ñaari nit la wala ñu mën a doon moom daal joxe na suufam benn toolam woo ñaari njóobeen ci misaal ne leen léegi daal ñëw leen ñu liggéey rek lu ñu am bokk loolu moom dana dagan ñëw leen ñu liggéey laa wax nag loolu daa wuteeg jàpp surga lislaam day xàjjale ñaar yooyu ndax bu dee surga moom loolu du dagan surga moom bala ngeen a tàmbali faaw da nga koy wax ne ko lii laa lay fay nii lay toll te ki nga ne nañ bay lu ñu am bokk kooku mënoo ne ko nii lay toll ndax xamu ko li ngay am nu muy toll xamu ko sax ndax da nga am dara am déet ndax mën ngaa bay ba noppi la nga sa jiwu sax du génn képp koo xam da nga koo jël employé ne ko kaay liggéeyal ma nga ne yaay njaatigéem muy sa surga kooko doo ko mën ne ko li ma lay fayee mooy lii li ci war a juddoo déedéet moo xam xar mi bu juree wala mbay mi suñu bayee ma la ca war a génne loolu mënta nekk ndax loolu da ngaa xamagut ndax dana am wala déet muy benn ñaare ba même bu amee nu muy toll xamugoo ko loolu lislaam da koy tere kon loolu leer na kon daal bu fekkee yaa moom sa tool moom sa nga ne leen yéen day yéen a ngi noonu defu leen dara léegi ñëw leen ñu bokk liggéey luñ am rek bokk loolu moom dana dagan waaye boo ne ko ñëw leen ma jàpp leen ngeen liggéeyal ma nangam kooku employé la daa sew nag te nuroo te bokkuñu kon bu dee ñëw leen ñu bokk liggéey lu ñu am jël tool ba daal ma ngi nii ñëw leen daal ngeen defar man am naa sama lii yéen am ngeen seen doole ak seen expérience ngeen ñëw rek ñu bokk lu ñu am baax na bu ñoppee séddoo ko nangam loolu dana dagan waaye boo leen jàppee surga kaay liggéeyal ma incha allah kooku moom faaw rek naa ko lii laa lay fayee mu leer naññ nii lay toll mu leer naññ boo bayee boo gañee loo ci mën a gañee yaay jël sa yëf boo pertee tamit ba tey ci yow lay yem rek waaye moom yoonam néew ci liggéeyal na mu ngi xëy suba di bayaka def li mu war a def jeex na kon ñaar yooyu mi ngi noonu bu fekkee nag ñoom ñoo yor seen suuf nga yor sa gerte moom dañ koy tere liggéey moom ñu bari dañ koy def waaye loolu dañ koy tere maanaam gerte ngi nii barigo gerte ngi nii moom it mun la may am naa suuf ngeen bokk bay loolu dañ koy tere faaw da ngeen ni bokk suuf si bokk jiwu wi mu doog a mën a dagan lu ngeen am séddoo akay loolu moo leeral nag ca wakaat bu njëkk ba bu dee beneen laaj bi mbokk mi laaj mu ne dafa jàpp surga bi di ko liggéeyal jàpp surga employé mu fay surga bi ci misaal mu fayee ko barigo gerte ci misaal surga bi bay gerte gi waaye dana ko gerte gi nga bay nag maay moom ngooñ mi ba tey loolu dëgganut sëriñ bi ndax wax dëgg yàlla gerte ak jàmbur mu bay ko nga ne ko maa moom ngooñ mi kooku dëgganut mi ngi mel ne yow mii di njaatigéem sa ngooñ mi lu tax nangoo kenn moom ko yaa ko moom parce que yaa moom sa gerte moom sa lépp kon boo bañee yaa moom lépp loo jëlee yaa moom sa ngooñ moom sa lépp moom it ni nga moomee sa gerte googi gerte goog nga ko fay noonu la ko moomee kenn sërëxu ko kenn mayu ko da koo liggéey ñaq da nga ko fayee daa am liggéey bu mu defal nga fay ko kon moom lépp lu ci juddoo moo ko moom waaw kon daal lu yomb la yow sa gerte googi ni nga ko amee moo xam na ngaa jënd wala noo ko amee ni mu la lewee yaa moom lépp boo ko bayee kenn moomul ngooñ mi yaa ko moom it yéen a yam rek moom it bi mu ñëwee war laa liggéeyal ba nawet bi wàcc nga yëkkati barigo gerte jox ko moo ko moom lu ca juddoo moo ko moom sa ñëw see jël dara wenn fepp benn xottu ngooñ bu fekkee nag machine yi nga koy jox mu di ci liggéey ñaara mën a nekk benn machine bi nga jox ko ngir yàlla dimbalee ko mën naa nekk su boobaa ba tey kon amoo fa dara moom jiwoom moom ngooñam
moom am bénéfice am. bu fekkee nag da nga ne ko machine yi kat ak fas wi man dama la koy luyee bu nawet bi daanoo nga jox man nangami saako yu ngooñ, loolu mooy yoon nangu na ko. ñu xam ne léegi machine yi abaloo ko sërëxoo ko da ngay jëflanteeg moom jaayanteeg jënd rek la. léegi daal ba nawet bi jeex naa la jox samay fas ak sama machine yi jéeg machine yi bay ak lu mën a doon gopp yi dinaa la ko jox nga di ci bay ndax loolu maa ko moom. li nga ma defal mooy yaa ngi may liggéeyal fay naa la sa bërigo bu gerte ji nga ko jeex na, waaye nag machine bi moom maa ko moom. wala ba nga ne ko suuf si kat maa ko moom. léegi li nga may fayee mooy bu nawet bi daanoo nga jox ma nangami saako yi ngooñ ci gerte. du dagan sax nga ne ko bu nawet bi daanoo nga jox ma loo am ci ngooñ jox ma, déedéet. ndax jëflante dañuy xam li maanaam lim lay fay nu muy toll, ni ma ko waxoon ci laaj bi dañ ko sariya dafa sew de. donte nag mbaykat yu bari dañ naan waaw lii yàgg nañ koo def, waxuñu ay yàgg nañ koo def ak maam yi daan nañ ko def, li lislaam wax lañ wax incha allah. kon même boo ko luyee loolu, boo ko luyee suuf si wala boog nga luyee ko te sax dañuy tere luyee suuf mu di la fay luy judduwaat ci suuf sax dañ koy tere, loolu dañ koy tere. kon même bu fekkee da nga ne ko machine yeeg fas yi li nga koy bayee dama la koy luyee faa woo da ngay wax ab lim da nga ma jox nangami saako yu ngooñ mu leer nañ nga xam ne moom bu bàyyee ba nag même boo amutoon ngooñ it na jënd loola jox la. wala boog bu fekkee dem na ba amu ko ngeen xayma nu muy toll ci gerte wala xaalis mu fay la nga xam ne daal loo koy luye mu di la fay la. fay ga nag day leer, waaye rek loo am rek jox ma déedéet du dagan ndax lënt am na ci. ndax xam nga li nga ko jox waaye moom xamul lim la war a jox, xamul ndax dana am wala daam xamul buy am lu muy toll. wallahu taala a'lamu.